Monsieur le sous-préfet, monsieur le maire, monsieur le président du conseil départemental de Gosas, on a la foule sur nos signes à l'immobilité sec. Nga xamné tay yaakaarna né bës bu rafet la ci yeen ndax yeen rek lañu am amuñu kenn ku dul jigéen yi na jigéen fu mu amul rek fa fa day soxé kon alhamdullah rabbil alamin bi len xamé né président national président sénégal jaarale ko ci sous préfet jaarale ko ci jaagangom mu defal len fête tay kon alhamdullah rabbil alamin fekk nañ ko ren yalla nañ ko fekk ay ati at ndax li kat wax dé la santé la la ligay dañu day lay fétal lolou set na xol lol man nak ndawla rek dañ man na ñaan duggu tuti dox kilifa yi ñu sañ ay cadeau kon ma ngi sante yalla bu baax di len xamal ne man de contane na Seydou Lassi contane nañu Seydou Lassi ma len di nuyu ñepp kën ku ne ci tour ak son dam ci arrondissement wajuru département Gosas yeb bayu ma kën fu Seydou Lass rek nuyu na la sante na la gërëm na la kon alhamdullah rabbil alamin Seydou Lassi li kat wax de la war na set sen xol ndax wax de la président sénégal lim def rafet na lool maire itam li nga def rafet na lool ñu lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bi nga xamne yaang ko taxawal ci wajju di gor gor lu gudd ak becc ñun sa village yi tek nañ ci sun wop ñu sant sous préfet bi nga xamne bu ñëwé fi ba tay jam rek ak salam lay woté liggéey bu rafet lay def liggéey bu baax lay def woté jam lay def woté xel lay def wotu liggéey lay def ngeen baal baax wa salam bismillahir rahmanir rahim Bulahar alhamdulillah mangi nuyu mangi nuyu sous-préfet ak sous-préfet di nuyu monsieur le maire jaagangom di nuyu honorable député di nuyu tous les conseillers présidente di groupement yi digeen ni mangi nuyu ñep bayuma kenn mag ak ndaw di contane nak ci bis bi lol di am commencement bismillahir rahmanir rahim yal nañ ko agalé ci alhamdullah rabbil alamin di contane ci bis bi lol ta xamni bis bi nak tay suñu bis la ñun ñep delu di nuyo président chef du village si Mamadou Fay ñoo ngi lay nuyu ak Talla Khar Diop ko lim da ngay jox bis bi nak tay ñun ñi ñoko mom tay ñu waruñu wara togañ waruñu togg rek yeen goor ñi yeena wara togg yeena wara taal bis bi ñu suñu bis la tay dara waruñ bi la war sa dem dara war sa dox digeen ñi ñoko mom ngeen sargal ñu delonu suñu cër fekk na nak suñu taxaway digeen ñu nangu suñu cër bu baaxa baaxa ndax digeen ñi ñinga ca wañ ñinga ca hôpital ba ñinga ca tole ñinga ca taxat nak ñinga ca marché waye nak tay di delo ci di jël sa ert di nek sa ert di delo wat sa bir dekk mu liggey bo xamni lepp jam legi nak dara bu dege lola mu wul bati ko wat formé nu té la nga xamni mom la do liggey muy netal bi ordre sa bay ni liggey ko ñetti fan tay ci mo ñetti fan mi ngi ni tok mi ngi ni mi xol wedd gis bop ci ñun ñoo liggey ni juroom fukki gouvernement ak ñet ci commune waji ño liggéey li tay kon wéddi mom gis bokk ci té ko koy yobbu sa kër da nga xamni liggéey bu mucc ay ndax dara manké wu ci mu rafetu lolu nak di ñaan yalla mu gëna continuer bu baaxa baax comme ni ma leen waxé won fofu ci biir rek li nga xamni moy jaaga ngom mu bëgg rek ñu japp di ñu japp ko bu baaxa baax and ak mom bu baaxa baax ndax jaaga moy préfet
jaaga moy jaaga jaaga moy momadou fay moy jaaga jaaga moy binta binta moy jaaga nak sama do bol bu dig nak ñu tafatu suñu député bi comme li walen waxon ci légui rek amna yaakaare nak mu mako séré nak moy sama taw ñeeka juddu ñeeka bax bayam da ko gëreum man ñu yaay ma gëreum kon nak amna yaaka ni ca ko ca tanam rek lay do tay nak dama dégg ci mom lo xamni suma ko déggul woon itam dama ko yedd ni ko nang ko wax ndax man amna fan wéy at ci politique député bu ne and na ma yow maire bu ne and na ma yow téléfo bu ne gundé na la and na ma yow waye nak lama dégg ci assemblée mu diko yëkëti ci kaddu bi kaddo diko jëmele ci gox bi ak gox goxani man musuma ko dégg kon nak amna yaakaar ni lolé day yok way du wañi kon nañ ko ñaanal yalla yalla ko dig yalla sedd yalla taxawu yag yalla ko gëna man té ñari ñi nak yalla wacc ci yeen ma délu ci wacc suñu waxtani ba tay ndax adama jalla dafa ñewon fi ni suñu misale meer bu nekk ko sax jappale jaaga jappale ni digge jappale digge ni département bi comme lima wax légui ndax soone wajju da ngay wax ne patat so waxe patat da ngay wax ngenné da ngay wax mbar da ngay wax kolaban ñun ñepp ben arrondissement bi ben arrondissement la super préfet ben sous préfet kon lepp lo xamni war na adama jallo fi dako wax war patat war ko ngenné war ko mbar war ko kolaban adama jallo taxaway nak taxaway bu rafet diyo ak nday ni ko yow mi nga xamni ya honorable député député da ngay jappalé sa astan mu nangu ko ni délu waxtan seen waxtan na yëkëti xaliss bu takku tek ci loxo adama jalla adama jalla motali xaliss ba tassara ko ci suñu biir ñun commune wadi 500,000 lañu jox mu doll ci lim doon def xam nga ku ñu jënd li ngay def formation ñu yëkëti 500,000 jox kon xam nga ni am nga tant yo demé ñu di ko ñaanal yalla nak ñu bëgg ci département bi yalla nako ko yalla jox li nga xamni mom lañu ñaan di ko dëgmal yalla nañ ci duggal bismillahir rahmanir rahim agale ko alhamdullahi rabbil alamin digeeni commune wadir nak awma seen fay ndax bo xalé mëna na ni ñi ki mag la ay mag ni dañ leen di dégal sa xalé ñoy taxaw def ñu loola nak da mo jital mag ni jël ñom xalé ñu top ci suñu ginaaw di déglu suñu ndigal diko doxé diko wax kon jaarama digeeni commune wadir ñun ñepp ben bokk la ñun ñepp ben bokk amul xeyal ma fay amul gontal ma gont dano ando deggo dapando bayelo ñun lool lañu nekk kon nak jaaga na sa xol set am nga jaarama def nga fi teranga señ yi def na fi teranga ñuy ñaanal Macky Sall diko joy Macky Sall dañ koy joy te no beggu nu ta xam nu fi joy nu ndax teranga bu mu def ci Senegal kon amul xey Macky Sall mo joxe xey mo xamni ya nga ci sa biir kër tet kado te di fayeku te do xey mané fi ma sa def mané courant bi buñu dé lim commune wadi wala ñu lim commune patar mënu ñoo lim fukki dëkk yo xamni manké na courant yoré équipeam liggéey bo xamni ma nga tax équipeam and ak mom di liggéey bu wërdé nga dem fayu bala di seen nga wacc moko fi def digeen ñani ni di xey di balé di ñu di wat seen kër mu ci marché bi dem togg ci duñ tanay lol Macky Sall di xul jambar
bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala rasulillah ginaaw biñu sante yalla julli ci yoonte bi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñoyi sante suñu ñaari wajjur di sante monsieur le maire yaga ma ngi nuyu sous-préfet adjoint di nuyu honorable député ndeydia di nuyu maire ak adjoint di nuyu chef de village ma papa modou fay ma ngi nuyu maire binta présidente groupement yi man nak mënuma wax ci mbolo waye ma wax ci tour groupement yi ñu formé tay ji muy 50 femmes ñu formé ci transformation muy zabel ak madar manam second l'équipe depuis le 6 ba légui ñu ngone ci formation savon liquide ak madar li savon liquide ak zabel industriel nek formation bo xamni monsieur le maire moko jarlel jigéenu commune wadjo mu nek lo xamni lu jara santé yalla la ndax da doon lo xamni luñu yag bëgg la ndax dañu wax ni Allah dafa wax ni may la jën jangala luñu nappé moko gën kon su féké maire dafa am xalaatam bo rafet ñew bëgg former groupement yi former le tollu ci juroom fukki groupement ak ñent xam nga ni loolu reey la ci suñu commune wadjo man damay wax ni bulet la mang koy soko gis ci histoire wadjo ngay jappalé ay jigen jël xam xam door ci seen bop ta man lima dégg ci cadeau muy wax mère li commencement la rek commencement la képp ko xamni bokko ci tay nga japp ni ëlëk ci sa loxo ni ci biir tay def nañ zabel def nañ savon liquide ëlëk nañ def transformation céréale ak yeneen may contane nak nit ñu ko jëlé tay ci 8 mars bi nga xamni commune bo dem ñay sargal seen jigen mère bëgg lu neex commune wajju tax mu jël alalam def ko ci formation bi wal petit coup di ñu sargal ci 8 mars bi kon ku jara gelo wat ndikol monsieur le maire jaar ma bëgg nak ku jappon nga gëna jappat jaaga ndax jaaga kat bëgg na wajju jëm ci kanam bëgg na wajju jëm ci kanam comme niko ya binte waxe nit nak bu fekke da nga nan dama deg dama deg dama gis mo gëna wo ta Olaf Ndiaye ngeen nak ko lu gis ni ngeen ni nana ngi wax deug jaaga ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg ci commune wajjur yalla na ko suñu borom agale nga nekk ci ay mandat yu bare bare man di contane gis nañ ni ci conseil bi lañ ni waye amul ben problème di sante tamit honorable député Ndaye ku ko gisul xamal ni dafa ñak jot na da xamni nit ki sokoy gis chaque jour nga diko ñaanal yok ba un jour gisato ko xamal ni sa ñaan